bopp sa yetu kel. Oh tu es belle sa latéral lay titulaire sa accès ne bal bi du dugg kaw artificiel wala naturel non lii mooy travail de mamba. yow ni nga mel loo ci yokku yàqu ko. sa beauté naturel artificiel dàqu ko. yow ni nga taaroo ëpp ma jaay loxo. boo solo gën a jekkaat chirurgie jaru ko salaamaaleykum mbokk yi xarit yi mbégte ak kontaan lañ am di teewaat seen émission bu mag bi di Actu Weekend chaque samedi 20h jàpp 21h ñu ànd ak yéen comme ni ma leen ko waxee saa su nekk lépp loo xamante ni actualité la lépp loo xamante ni buzz la ci biir semaine bi dañ ko indi fii ci suñu plateau ci suñu télé bu mag bi nga xamante ni moo di Paco TV fas yéene ko partagé ñi nga xamante ni ñoo di téléspectateurs yi nga xamante ni jamono ji ñu ñuy bàyyi xel partout dans le monde waaye du ñuy ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp suñu plateforme digitale yi moo xam Facebook Instagram TikTok ba fi nga xamante ni moo di YouTube ñu ngi leen di leen jaajëfal bu baax a baax waaye nag bu ma ci wéy benn yoon ma ànd ceeg ki nga xamante ni moo di Baye Fall sama communicateur mu koy nuyu bu baax a baax moom nag gars yi nag moom nañ ko ndax weekend bi passé newa fa woon bu baax fakala xam naa yaram fi mu toll nii tàngati na jël waaye nag moo fa jógee damay dem ci ki nga xamante ni moo di DJ Sa saf xorom loolu bu baax fakala man ay actualité man ñoo ma def kaa man DJ Sa xaw ma ay actualité fan la koy tibbee waaye loolu yëpp naa ci ñëw léegi-léegi waaye nag nuyu ki nga xamante ni moo di Ousmane maa ngi koy nuyu moom mi nga xamante ni moo nekk ci réseau bi waaye nag nuyu ki nga xamante ni moo di El Hadj Taïda Fatawa mais nag nañ ko bu baax fakala nuyu ki nga xamante ni moo di tonton Pape suñu PDG di ko ñaanal jàmm di nuyu ki nga xamante ni moo di soxnaam damay bàyyi nag ki nga xamante ni moo di DJ Sa rek ñu ñëw ñi nga xamante ni ñooy téléspectateur Paco TV DJ Sa maa ngi lay nuyu. Ouli maa ngi lay fay di la naan namati naa la waaye fi nga génn ci bëla rafet na waaye mu ngi noonu amaat mbégteet contentement di feggool sama naataango yi nga xam ne ñoom laay bokkal plateau bu yaaññi bi lee di Actu Weekend fa la ñuy jaar di nuyu kilifa diine kilifa aada waaye di nuyu bu baax a baax suñu DG ki nga xam ne moom mooy monsieur Pape Sow waaye di ko nuyu bu baax a baax di sargal tamit bépp technicien bi nga xam ne yaa ngi fii ci diwaanu Paco TV di nuyu bu baax a baax bépp animateur bu fi yeew mbaa journaliste mbaa chroniqueur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen bàyyi ak Sister Ouli mu yaatal incha allah ñu def na woon fa woon andi actualité yu bees. waaw fa woon la woon rek doolu cere doolu ñeex tubaab fakala yokku cere doolu ñeex. waaw yokku cere doolu ñeex. man maa ne gër boo xamante ne dégguma olof. da ngaa war a dégg nag ñu tëj si ruq nag. da ngaa war a dégg de mu tëj si ruq. wax ak man ci fula tubaab fakala waaye nag mu jigéen ci nga xamante ni moo di DJ Sa damay dem ci ki nga xamante ni moo di Baye Fall nu mën nañ la yaakaar naa maa leen raw Sister Ouli sama jigéen mu ñaawul boobu maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Bonsoir à toutes à tous salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi safoo di seetaan seen chaîne bu mag boobu di Paco TV ñu am kontaan ak mbégte di jàkkaarloo ko àddo yéen ci écran bi nga xamante ne moom mooy seen émission bu mag boobu di Actu Weekend ñu koy amal samedi bu nekk 21h bala 20h jàpp 21h di ci ànd ak sama Sister Ouli waaw vraiment namoon naa la trop ak l'incontournable waaye gis nga ne leen ñëw naa actuellement Baye Fall est de retour Baye Fall bi voilà je suis de retour daal waaw DJ Sa maa ngi koy nuyu bu baax a baax l'incontournable sama frère di nuyu Wos Dubaï maa ngi koy nuyu bu baax waaye noonu laay nuyu El Hadj di nuyu bépp animatrice bu nekk fii ci Paco TV rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaax Sister Ouli. noonu rek laa jaaree nuyu ñi nga xamante ni mooy Paco Dia sama càmmiñ doon moom naa ko waaye nag bu fa jógee damay xuus ci li nga xamante ni moo di actualité nag tubaab fakala macha allah gars yi yàkkamti nañ ko loolu damay dem nag ci ki nga xamante ni nag man kaaw dama koo ragal bëgguma ay actualité man actualité bëgguma ko. waaw. tey nga fël ak lan lañu indi. waaw tey ku ma gis lu ma sàcc nga xam ne jàmm laa woote tey. tey de jàmm la woon da ngay kaa loo xamante ni dañ koy dégg. waaye kaay yi am na waaye te bëri na. beneen buñ ci njëkk a nemmeeku mooy ki nga xam ne mu ngi lëmbe réew mi di lëmbe TikTok waaye di lëmbe revue de presse yi moom mooy ki nga xam ne moom mooy Mama Koundoul mi nga xam ne fan yële réeroon na. waaye mujj na feeñ mun na noon koo xam ne jigéen bi wérul la woon maanaam ku ëmb loolu dinañ ci ñëw incha allah gën cee yaatal loolu première ponk bi la waaye deuxième ponk bi ñu ngi ci waxtaanee tamit xale bi nga xam ne moo dëkk foofu si diwaanu Géejawaay tuddoon Fallou Ndiaye amoon juróomi at ñu rendi ko ci anam bu ñaaw foofee sa diwaanu Géejawaay boobu tamit dinañ ci ñëw waxtaan ci faram-fàcc si ak ki nga xam ne moom mooy Baye Fall civilisé beneen bu ci topp moom mooy immigration clandestin yi waxoon nañ ko
waaye day ba tey day gën di bëri nemmeeku nañ si fan yi Fass Boy seen gaal bi nga xam ne réeroon na moom it mujj na feeñ waaye ni mu feeñee neexu leen beneen bi tamit actualité politique la ñu war ji waxtaan ci Sonko mi nga xam ne mu ngi ci jamono ji mu ngi si xiifal gi ba jamono ji mu ngi réanimation moom it war nañ cee yaatal bu baax a baax lii laa la indil tey ci ay actualité ak ci ay information am na leneen lu des mais loolu dama koy denc ba ci kanam incha allah buñaa laa koy def mu ngi noonu damay xuus ci moom rek ma bàyyi ko mu dugal li nga xamante ni moo di première actualité ñi nga xamante ni ñooy téléspectateurs yi dañu koo yàkkamti yow dañoo yàkkamti say actualité man sa actualité dama ko bëgg sa actualité bay passé moom rey na moom ma gaaw damay toog di ko xalaat di gaaw mu ngi noonu comme ni mu la ko faram-fàcceel ci boppu actualité yi Mama Koundoul nekkoon jigéen bu ëmb bon dafa génnoon nag keroog ci 8h ne day doxantu comme ni ko jigéen ñi ëmb yëpp di defee doxantu tàlli tànk waaye bu mu demee ci 8h seen waa kër toog nañu da doon dem ñu koy tàmm di gis yenn heures yi 9h mbaa 10h mu dellu ci kër gi waaye bi passé dafa dem 10h ñëwul 11h ñëwul ba 18h fam bi jaaxle bu ñu jaaxlee nag xam nga sénégalais bu jaaxlee day daal di woo police. waaw xëy na moo ko arrangé waaw ku nekk ak li la arrangé danga may ma ñëw foofu mu ngi noonu bu ñu seen waa kër jaaxlee nag woo nañ fu mbax ne doone benn muy police bi ñu leen woowee daal di def ay plainte contre X waaye dañoo tenté woo ki nga xam ne mooy seen doom muy Mama Koundoul bu ñu ko woowee dañu ko jot bu ñu ko jotee ñu laaj ko fi nga fu mu nekk mu ne xamul fu mu nekk ndax moom da doon doxantu ji benn 4x4 bu taxaw sotti ko ab ndox teg ko mouchoir mu daal di tàggali kook sagom bu mu yeewoo nag nekk na ci benn bâtiment boo xam ne amul porte waaye kii la am fenêtre waaye nag moom xamul fu mu nekk ci la ko gorom ne ko bul bouger sa numéro bi bu ko fay ñu daal di koy localiser bu ñu demaatee kër police dañ leen yabal ci waa Sonatel bu ñu def liggéey boobee ci lendemain ba boobu police ne leen bu leen def dara nag bàyyi leen def suñu liggéey ca lendemain ba bon ñu déggaat ci yeneen information que ni gis nañ ki nga xam ne moom mooy Mama Koundoul fee sa Castor lañ ko gisee koo gis nekk rakku bon dinaa la leeralal uli nag xam nga yow danga may poser question ba pare doo ma dégg Baye Fall uli danga may poser question ba pare maa ngi yaatal ayca ay mais dafay bëgg mu gën a leer faram-fàcce gi waaw faram-fàcce gi waaw c'est vrai waaw effectivement loolu pour nga dégg ko faa nga même temps de parole ok merci beaucoup moom dama ko bëgg sama jigéen la acca mu ngi noonu ñu faree ko sa Castor ki ko for nekk nee nañ grand frère am la moo ko for sa Castor daal di koy indi bu ñu ko indee ñu yóbbu ko kër docteur pour mu xoolee gynécologue ndax moom nee na bañ ko jàppee dañ ko wasinloo yóbbu doom ja daal di koy sànni ko foofu sa Castor moom loolu la waxoon ci deuxième jour ba bu mu feeñee ñu yóbbuwoon ko nag hôpital bu Thiaroye pour defar ko ay analyse ba xam amul ay jafe-jafe waaye bu docteur ba xoolee tey lu résultat yi génnee docteur bi nee na kat Mama musta ëmb te Mama musta am doom. musul ëmb. Mama musta ëmb te Mama musta am doom maanaam lépp ay scénario yu ñu tegoon la ay film yu ñu tegoon la. lan moo waral loolu. lu waral loolu lu ñu dégg ci weewu bëy ci xibaar yi tey. parce que jigéen ñu ngi taxawee ne dama am bu fekk ëmboo. ñu dem xool la ñu ne kii mosul ëmb béy aussi loolu tamit doy na wax. waaw moo jaaxal sénégalais moo tax tey fa la ñuy ñëw parce que bu docteur waxee loolu lu ñu jot ci information que ni mooy Mama Koundoul da doon nax jëkkër ji di ko wax faux ëmb la woon faux ëmb nga xam ne bon ay manigance ay jëkkëram la woon nax ay manigance la woon xaw ma nag lu mu ci und xaw ma nax
daa sëy ci kër ga lu yàgg amul doom wala dafa bëggoon dara ci jëkkër ji wala xaalis la sox man daal je comprends pas mais en tout cas tey li leer ba leer mooy docteur bi nee na Mama Koundoul musta ëmb te musta am doom te musta wasin léegi nag képp ki nga xam ne tey bokkoon nga ci dilu kidnapping boobu teg nañ la loxo muy xaritam bi nga xam ne moo bokkoon ci diir bi di dëggal que ni dañ ko kidnappé waaye ki nga xam ne mooy xale bu góor bu jotoon tamit xaalis di dëggal ni que Mama Koundoul dañ ko wasinloo kooku tamit jàpp nañ ko teg nañ loxo tamit ki nga xam ne moom mooy Mama Koundoul looloo tey mooy première actualité bi nga xam ne jamono ji mu ngi ci réseaux sociaux yi ñëpp di ko waxtaanee télé ak rajo yi di ko waxtaanee ma bàyyi leen ki nga xam ne mooy Baye Fall mu dugg ci xuus si ñu waxtaan ci. am na solo damay ñëw ci ki nga xamante ni moo di Baye Fall parce que dégg nga ki nga xamante ni moo di Ditesa loolu la fi wax parce que man bu ma koy dégg sax man dama ñëwoon dafa ëmb mais ñun dañ ko wasiloo foosu ba xaw ma ñooñu ñu ngi leen jàppee xaw ma fan dañ jàppee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko wasiloo tey nga dégg Ditesa tey leeral lim ci indiwaat. te lan nga gisee. waaw Sista Wally man damay laajte damay poser question man sama bopp en tant que sénégalais ban Sénégal la ñu nekk. jamono bi ñu toll da ngay gis ay mbir yoo xamante ne tey amuloo ak mënuloo fenn foo xamante ne mën nga ko fa qualifier tey bu fekkee ne tey jigéen moo taxaw ne dafa wannu lor yaakaar naa jigéen bu wannee lor am borom këram. man foofu borom këram laay. non attends maa ngi ciy ñëw parce que tey dama ne la jigéen bu wannee lor am borom këram ak lu mu gàtt gàtt xanaa borom këram dinañ ko indil benn këyit buy firnde ne kii kat dafa wannu lor benn de un loo jàngadi pour aussi ñu waxante dëgg. dama non médecin mënul la defal loolu non ëmb grossesse mooy loo xamante ne procédure bi dafa gudd li ci war ak li ci am yëpp dafa gudd tellement tey amul lenn wala buñ ci mënee falsifier benn papier mënuñ falsifier lépp il faut aussi ñu waxante dëgg yaakaar naa du ñu jigéen mais dañu dëkk ak jigéen dañu dëkk ak suñuy yaay dañu dëkk ak suñuy soxna waaye dañu dëkk ak suñuy sœur yoo xamante ne ñu ngi leen di ànd ak ñoom di assister seen grossesse ba keroog ñu am doom yaakaar naa xam nañu procédure yi tey bu fekkee ne tey amu nga analyse am mu ngi fa carnet mu ngi fa aussi ñu waxante dëgg ak yeneen yoo xam ne mooy wane ne kii kat dafa wan lor dafa ëmb écho yi lépp a ngi fa te yaakaar naa ak loo mu ñàkk jàng jëkkëram waroon na mën a saytu loolu ba xam ne kii ëmb na wala ëndul ci forme bi laay wax ci fond bi mu ngi noonu forme bi rek kese rek mënoon naa ci yem yaakaar naa mu doon lu leer ci askan bi muy jigéen mënul ma wax ne dama ëmb ma dëkk ak moom di yeewoo ak moom lal di fanaanoo ak moom muy sama soxna. mais moom xanaa non dama ne la ak lu manti def munul wax loolu ba kamafule ko ba man mii borom këram te duma ko xam c'est impossible yaakaar na bu fekkee dañoo dëkk nag laa wax bu fekkee nag dëkkuñu amaana mën na ko bañ a xam bu fekkee ne yeewoowuñu kër wala yeewoowuñu lal. merci beaucoup dinañ xam ne lii ëmb la wala ëmbul ndax bàjjeni gox yaa ngi fi am na ñoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu te amaana sax du seen domaine wala liggéeyuñu ko kon yaakaar naa lii daal franchement parler dafa doon mbir moo xamante ne mbir mu ma yéem la mu ma jaaxal la. mu def nii tey ban yow sa xalaat ban décision merci dinaa ci ñëw benn de un mën naa ko njëkkee ci amaana am na lu mu bëgg ci jëkkëram wala tey mu ngi bëgg ci côté finance ak jëkkëram ndax xam na ne ku xam na ne sa jabar bu wannee lor moom bëri na financement yoo xamante ne war nga ko def ci moom muy wàllu lekk ga muy wàllu dund ga waaye muy wàllu aussi hôpital baak ya ca aju bu fekkee ne tey mu ngi koy jox ay rendez-vous yoo xamante ne 25000 la wala 50000 la wala tey 40000 la non loolu sax mënu ma ko jàppee foofu quoi parce que tamit mooy li ma la wax rek tey nga ne dañ ma wasilloo par force amul fekk wasinloo par force médecin moo ko man wala sage-femme ñoo man wasinloo nit ki par force te su boobaa am na feneen fu ñu koy jaarale du jaar fi mu war a jaar fi ñu koy jaarale mooy lan opération lay nekk muy césarienne nañu waxante dëgg tamit vraiment te nga ñëw tey ëmbuloo nit ki jurloo ko wasinloo ko ci anam boo xamante ne appam ba jotul loolu c'est impossible xel sax mënu ko nangu li ma lay wax daal ci forme bi mooy soxna si amaana dafa am dil bu mu doon teg ak jëkkëram dama ëmb pour wut ci moom xaalis pour jël ci moom xaalis wala yokk dépassam ci moom wala mu doon koo xamante ne ba tey xañ na mënul am dara ci jëkkëram te mu xam ne jëkkëram kat bëgg na doom wala doom mooy soxlaam mu mën ko jaarale foofu ndax yaakaar naa kenn ku nekk li nga bëgg rek ci lañ lay nax
nit ki duñ ko nax ci lu mu bëggul. non c'est impossible dama ne la c'est impossible dégg nga di jël saa ni mu ko waxee. procédure loolu dil la woon boo xamante ne scénario bu ñu monté la rek muy film bi maanaam tey bi mu fayee. waaw fanaanul ci àll li leer ba leer ki dem bay teg dil bi fanaan na ci kër. ci kër la fanaan te lan mooy wane ne maanaam rakkam bu góor boobu tey moom rek moo ko mën a moo trouvé ji fa mu nekk. te keneen bu fekkoon ne keneen moo ko trouvé moo ko gis woote téléphone ñu ne sax. mais loolu laa lay wax. voilà moo tax man la képp ku ci takkoon. scénario la woon. képp ku ci takkoon police teg na loxo. ndax yow kidnappé ku ne xam ne kidnapping bu ñu la kidnappé balaa ñu lay gis dina mat ay mois wala boo si ñàkkee sax dëgg da ngay dee. waaye kan moo lay kidnappé pare wala suñu loolu. wala suñ la gisee diñ leen a gis si beneen anam. bu bokkul ak anam bi nga xamante ne yow moom. mu ngi kastoor c'est très question très bonne question aussi sa wali très bonne question parce que moo tax ma ne la daal lii na dafa doon loo xamante ne lu yàq société bi la lu yokk coono force de l'ordre yi la parce que tey force de l'ordre bi nga la fait que nga dem police def plainte contre X police dina def liggéeyam bi ci njëkk mooy réquisition au niveau de Sonatel police bu defee réquisition Sonatel delloo ko li nga xamante mooy réquisition bi tey ñu mën a topp numéro boobu tey wala jéem a localiser numéro bii di tàkk fan la nekk si yan moment ba ban secteur la nekk te loolu dafa laaj aussi liggéey te liggéey boobu yaakaar naa nekkul benn 0 franc moo koy def te fi muy jugee ci maanaam keesu réew mi lay jugee kon lii doon na loo xamante ne police ak gendarmerie képp koo xamante ne laale na ci mbir mi war nañ ko teg loxo daan ko sanctionné ko ba nga xamante ni moom bu gisati non dama ne même bu dul tas yaakaar gi mais dafay même su dul tas yaakaar mais dafa yàq société bi doon na fee boo xamante ne dafay yàq société bi dafay yàq deru jigéen ñi aussi dafay indi problème ci société bi ndaxte yaakaar naa dina indi ay manque de confiance ci kër yi wala dina indi manque de confiance ci sëy yi kon yaakaar naa lii daal képp ku ci laale police war na la teg loxo bu la tegee loxo jébbal la ki nga xamante ne moom mooy procureur jébbal la ki nga xamante ne mooy juge bi daan la li nga xamante ne noonu la ko yoon santaane muy sanction nag te sanction warul sax tuuti warul ndaw dafa war a diis lool ba nga xamante ne képp koo xamante ne tey jóg na pour defati mbir mu mel noonu di nga xam ne lii moo ko ci war a fekk c'est très important aussi ñu bàyyi ci xel si sëwli. merci beaucoup. gis nañ li nga xamante ni moom la di jëzaab première li nga xamante ni moo di actualité defe naa ni seen xol sedd na te ku déglu lii defe naa di nga ci jàngat lu bëree bëri parce que ñun jigéen ñi dañoo am valeur waruñu fekk suñu valeur ci ñàkk fayda moo xam sa jëkkër joxul la xaalis nga ne non su ma ko waxee dama ëmb peut-être que li ma bëgg sama mun naa ko am wala alalu àdduna tax nga bëgg a teg sa jëkkër dil pour rien nga wax loo xamante ni dëgg teg ay dil ñun jigéen ñi dañu gën a xoolaat suñu bopp parce que ñu am valeur ñun waxuma la sax Sénégal yàlla moo leen teral merci beaucoup yàlla moo leen teral c'est ça suñu bopp bañ a yàq suñu der bañ a tilimal suñu der su ma fa jógee nag dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni moo di deuxième actualité bi rek di jësa waaw ba léegi Oly li nga wax muy lu am solo ndax jigéen yàlla da koo teral amaana sax boo jàppee ba julli ñaan ko sax mu teral la kon am na yenn yoo xam ne jaru ko ndax boo koy def rek deru jigéen ñi da nga koy yàkkaale te fekk ni mburu foofu woonaa fariñ mu ngi noonu mu nekkoon actualité bi nga xam ne jamono ji indi lañ leen ko fii si nga xam ne mooy plateau bu yànj bi lee di Actu Weekend ba tey ma ñëwaat nekkaat ci actualité ñun ñëpp xam nañ ni fan yi passé am nañ fi li nga xam ne tamit lu daw yaram la muy xale bi nga xam ne juróomi at la am maanaam 5 ans mu tuddoon Fallou Ndiaye ñëwoon vacances ci kër papam waaye nekkaloon fa ak wujju yaayam muy tantam ñu rendi ko seen kaw terrasse waaye fekkoon ko fu muy nerwee jël ko yóbbu ci kaw loolu mu doon lu jaaxaat nit ñi nan la kooku xamee ni xale baa ngay nelaw ba nan la xamee appartement bi ak li koy tëj ak lan la parce que ñu ngi naan kii est-ce que nekkul ku ko xam wala ku ñu yónni mu jam ko ay jam ci faar yi waaye rendi ko comme ni ñu rendee ginaar wala xar loolu mu doon lu ñu ñaawlu te li nga xam ne mosuloon am foofu sa diwaanu quartier boobee damay fàtte sax quartier ba waaye ñu ko témoigné ñëpp nee nañ loolu mosu fee am kon ki def lii soit dëkk fi wala dañ koy yónni jamono nag police nag ñëwoon na fa police scientifique ñëw nañ fa def seen i analyse ak yooyu waaye bu ñu ko defee pare dañoo garde à vue ki nga xam ne moom mooy tantam ja ñu ngi xool nag fan la mbir bi di mujj waaye loolu tamit mu doon actualité bi nga xam ne tey indi naa leen ko yéen samay naataangoo yi yéen ñi ma bokkal plateau bi lee ma bàyyi
leen tamit ngeen ñu xuus si waxtaan ci xool loolu naka lañ koy saafara ndax jamono ji jaxasoo na ndax kenn sañatul dox. kenn sañatul dox billaay sañatoo dox bëccëg sañatoo dox. sa kër sax boo fa nekkee léegi sagam sax da ngay tiit. sa xel du daal Baye Fall. quel Sénégal la nekk. merci beaucoup Baye Fall dégg nga ki nga xamante ne di Dieza li mu wax daw na yaram. daw na yaram. damay ci ñëwaat rek ci fi ma daanee la woon fa lay commencé waatee muy dañu toll ci jamono boo xamante ne tey xaw ma fan laay qualifié maanaam population bi wala nit ki nga xamante ne tey mu ngi yor xelam di xalaat parce que lenn rek la ñu wute ak mala yi muy xel bi nga xamante ne yàlla defal nañu ko ñuy xalaat li war a am ak li amee li su amee ba pare ak li nga xamante ne am na ba passé muy xalaat xel moomu la ñu wute ak mala yi mais instant bi ñu toll yaakaar naa mënatoo xàmmee nit ki ak mala ki parce que da ngay gis jëf yoo xamante ne amaana ki ànd ak xelam sax du ko def ki nga xamante ne dañ ne dafa tàggoog sagoom muy ki nga xamante ne malal mental la sax gisatuñu benn malal mental di def loo xamante ne genre jëf yi la quoi imagine toi yow nga jël xale boo xamante ne juróomi at la am muy 5 ans nga jël ko amul lenn looy xalaat ci moom di ko jamate ay paaka waxuma la dara boo ko amoon neneen noo ko rayee sax mënoon nga ko posone 10 mois boo demee ba sa xel tollu foofu mu doon loo xam ne dina xaw a tane mais jamate ay paaka ba nga xamante ne tey ba ñàkk na bakkanam nga wëlbatikuwaat rendi ko pour maanaam à cause de lan waaye damay wax rek comme ni ko DJ Sa waxee doon na loo xamante ne information yi ma ci jot a jot teg nañu loxo ki nga xamante ne moom mooy wujju yaayam ndax xale bi su ma juumul yaayam ak papaam muy sëñ Fallou boobu dañoo xawoon a séparé wu dañoo divorcé woon ci information yi ma jot a jot investigation yi ma jot a def bi mu defee amee loolu moom mu ñëw kër papaam kon ça veut dire que yaayam nekkul fa yaay jàmbur moom moo fa nekkoon muy wujju yaayam bi nga xamante ne moo nekk ci kër papaam xëy na liggéey ku ne xam ne ne Sénégal toll na foo xamante ne ji góor ñi suñu xëyee dañuy dang-dange waa exemple waaw mais rawatina góor ñi te yaakaar na fu jigéen toogatul góor ñi waxatuñu ko le fait que ni papaam génn dem liggéey di wuti lu mu am pour njabootam tey avant muy ñëw tey ñu wax ko information nouvelle boo xamante ne doon na loo xamante ci deretam la daanu muy doomam bi nga xamante ne moom la jur. fi gën a am solo xale dañ ko fekk muy nelaw. dama ne la ki ko fekk muy nelaw pour ma wax la. bii dama ne la damay dem ci fond bi dem ci forme bi xam nga am na yo dossier yoo xamante ne soo ñëwee dama naan la Sista Wally ci forme bi laa yem mais bii dinaa ñëw ci fond bi dinaa ñëw ci forme bi li tax may ñëw ci fond bi mooy dama ne amul benn inconnu nit koo xamante ne tey mën na dugg foofu sa kër ga ak fa muy nelawee ak xale bi fan lay nelawee koo xamante ne dëkkul ca biir kër googu mën a ñëw xam fi xale bi di nelawee tey jël ko am autant am fitu ci boppam yóbbu ko ci ba tey même kër ci boppam ci kaw terrain bu fekkoon ne daf ko yóbbu feneen ñu ne tey kidnappé la wala tey dañ ko sàcc wala nangam mais kantaane dañ ko fekk fi muy nelawee Sista Wally tey kër papam di nelaw nga jël ko aussi dammate ko wala jamate ko ay paaka ba mu ñàkk bakkanam yaakaar naa képp ku ko manti def ci boppam mu ngi ci biir kër googu fa la yeewoo loolu moom police ci boppam na ci def liggéey bu gën a gaaw parce que lii doon na loo xam ne Sista Wally dafay yàq société bi ndax rey bakkan mooy li may wax tout le temps rek lépp nag ci ñàkk a jëfandikoo l'islam la. tey mais am na ñu naan tante ji génn ci. dama ne mënu ci génn. muy tànt déglu ma muy tante ji muy waa kër ga mais dama ne la képp ku ko manti def génnul ca kër ga kii que ce soit xaw ma ku ko def je sais pas mais dama ne la ki ko def génnul ca kër googu ci kër googu lay yeewoo dégg nga ni ko DJ Sa waxee voilà kon yaakaar na lii doon na jëf joo xamante ne tey ñaawlu nañ ko ñaawlu foofa ñaawlu yem. te yaakaar naa police dina ci def liggéeyam ba nga xamante ne ki koy def dama ne la ak lu manti doon mais mën naa ko jëlee tey bu fekkee ne tey wujji yaayam boobu bi moom lañ teg loxo pour jege naale pour l'instant pour jéem a mbir mi leer mais tey bu fekkee li tax police teg ko loxo am na fu mu ko teg parce que tey yaakaar naa souvent dañuy gis saaru jalousie goo xamante ne wala tey comme ni l'islam di ko tëralee muy en tant que ñun 95% musulman yaakaar naa la ñu wax te yaakaar naa bu ñu jëfeewul lépp musulman sax ñu ngi koy attey tuuti muy koo xamante ne tey am naa soxna am ñaari soxna yàlla defal ma am kii ak doom amuma ak kële doom tey ki nga xamante ne moom laa amal doom tàggoo naa ak moom le fait que ne ma tàggoo ak moom kii nga xamante ne moom laa nekkal moom amul ak man doom te ku ne xam na ne tey su ma génnee àdduna ki nga xamante ne mooy amul ak man doom nekkul loo xamante dina ko gañe ci alal boobu ndax doom ji ma amal kële ak fu manti doon le fait que ma ameek moom ci sëy rek doon na koo xamante ne moom moo war a donn li nga xamante ne mooy sama alal moo xam nu manti tool bëri naam néew na moom moo ko war a donn yaakaar loolu aussi dafay pousser jigéen ñi di def ñaawteef yi
muy jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi wujjee ak seeni borom kër wala ñu ngi wujjee ak seeni soxnaay borom kër yaakaar naa lii daf koy waral. waaye mën nañ fa am doom sax bëgg aaki moo alal. non ba tey mën nañ fa am doom mais dama ne la li koy gën a def lii la li koy gën a waral lii daf ci bokk ndax tey doom moo koy def. doom moo koy def baay du donn yaay du donn kenn du donn ku dul doom dafay donn ba pare jabar soog a ñëw donn kon yaakaar naa la fait que ne nag am na ak kee doom te sëyatutu ak moom mu xalaat ne tey bu fi jugee ci àdduna tey doom jooju dina ko donn te kon doom jooju yaakaar naa ci jeneen sëy la ko amee te kon moom su boobaa dafay perte dañ leen di pousser ñuy def jëf yi ñu ñaaw yi waa déedéet alalu àdduna jarul sax rey ginaar alalu ci àdduna bakkenab ginaar alalu àdduna jaru ko bakkenab ginaar de su ma ko reyee laa wax de dama ne la biir bu fees man biir bu feesay tax ma rey bakkenu ginaar biir bu fees bu dee alalu àdduna kese jaralul ma rey bakkenu ginaar si sawali waaye daal ñu ngi ñaawlu vraiment jëf jooju di ñaan aussi police ak gendarmerie def ci liggéey bi nga xamante ne moom moo ci war ba képp koo xamante ne laale na ci yoon teg la loxo bu la tegee loxo aussi comme ni ma koy faral di waxee mu daan bu diis boo xamante ne tey keneen ku dégg lii aussi tey ba bëgg koo defat yaakaar naa xelam bu ko dajee dina ko ñàkk dem ndax lii bokkul ci vraiment ci askan wi. comme ni ko Baye Fall waxee rek tey defe naa ne actualité yi fi jotee indi yëpp ni mu koy waxee mooy nañ leen daan yu diis kon nañu daan gars yi. daan yu diis parce que lépp dafa triste. parce que tamit booy ñaan ay kaso yi dafa fees gis nga kaso yi feesul. kaso yi dañ koy def ba pare benn 1 an ñu génn. waaw mooy li ma la wax dama ne la mooy daan yu ñàkk diis. parce que sénégalais am na yërmande goo xamante ne tey muy suñu siis yi ay nit kese lañu procureur de la république si nit la comme ñun. xool bi nga yor moom la yor juge bi lay war a àtte si sa wali wala bi war a àtte Baye Fall xool la yor am comme man dafay àtte ci yërmandeem su parfois dafay dawal compréhension tey def loo xamante ne amaan nag lii tey moo waroon na gën a diis si ñoom damay interpeller directement juge yi nga xamante ne tey ñoom ñoo yor loolu secteur bi nga xamante ne ñoo yor loolu tey ñuy daan askan wi ci boppam képp koo xamante ne def na jëf ji ñu daan la lu diis. l'islam daf ne te bul fàtte l'islam daf ne ku rey nit dañ la war a rey le fait que nag ci ñun ñu ñëw indi article indi texte ci boppam ne ku rey nit suñ la reyee kala reyee et cetera mais ku rey nit dañ la waroon rey lii suñ ko defoon rek yaakaar naa tey rey gi dina wàññeeku waaye bu fekkee ku rey nit du ñu la rey tëj la benn ñaari at ñetti at ñeenti at ñu génnee la nga dellu si waat société bi tey ëllëg kii koy war a def naan ñaari at ñetti at laay tëdd rek tey jugee fa mu doon loo xamante ne tey vraiment lu ñu ñaawlu la. crime mais da ngay toog benn 1 an 1 mois après nga gis leen ñuy dox seen soxla. crime yooyu nag la ñu war a gën a diisal li ñu war a gën a diisal dëgg-dëgg mooy crime yooyu. mooy crime yi. merci beaucoup am na ñoo xam ne tey ñu nga fees dell ca kaso ga amaana defuñ sax lu leen fa teg ñooñu ci boppam ñoo jara yan lu woyof tey mën naa wax ne njuumte mën na dugal kii ci lii mu jël alalu jàmbur bële tey loolu vraiment nga sukkandiku ci texte dawal compréhension yow juge bi ci boppam dóor ko li nga xamante ne mooy mandat bu diisul waaw wax dëgg yàlla vraiment daal ñu ngi ñaawlu jëf ji di ko ñaawlu di ko naqarlu en tant que sénégalais di ñaan police gendarmerie mu def ci liggéeyam le plus rapidement ba nga xamante ne képp ku ci laale yoon teg la loxo si tawli. merci beaucoup. ñoo ko déggandoo defe naa ne tey ku dégg lii rek sa yaram taw na képp koo xamante ne jigéen bi di jur am na lu la metti tubaarkalla xale bi nga xamante ni 5 ans la am ñu rey ko noonu génnewuñu nag li nga xamante ni moo di tànkam waaye après lépp dina leer xam naa ne semaine prochaine samedi dinañ leen ci indi li nga xamante ni moo di bu gën a leer li nga xamante ni moo di seen bopp comme ni ko di jëza waxee rek moom ay actualité bi tubaarkalla day jékki-jékki nekk man sama yaram bi daal di sax ma la laay wax di jëza waaw ma ñëwaat ci crime boobee parce que man je lance une message bi nga xam ne dama koy lancer ñi nga xam ne ñoom ñooy waajur yi ndax jamono ji dafa tembere lool ba tax na ñuy gën a veiller ci tout tànk yi ndax xale xamul dara ndax bu fekkoon tamit ku xam dara wala ku mënal boppam amaana lii du ko ci fekk na waajur yi di bàyyi xel bu baax a baax am na yenn heure yoo xam ne sax bul tayal ba yónni sa doom bitik wala di ko yónni yenn yi parce que jamono dafa doy waar te ñu ngi
ngeen ñëw ci li nga xam ne moom mooy élection ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax man loolu rek laa amoon ci lu mu ci wax di ñaan yàlla nag yàlla leer ñi nga xam ne ñoom ñoo def loolu xale bi di Fallou Ndiaye moom amam mën a reposer wu en paix mu ngi noonu boobu deuxième ponk bi nga xam ne indi woon nañ ko ci li nga xam ne moom mooy actu week-end ma ñëwaat ci troisième ponk bi nga xam ne amaana sax waxoon nañ ko fii muy immigration clandestin yi waaye dafa gën di bëri waaye di gën di law waaye nu muy gën di lawee xale yi di ci gën a ñàkk seeni bakkan ñu doon ay doomu Sénégal waaye doon ay doomu réew mi te ku ne dëkk ne ndaw ku ne dëkk ne xale ndax xale mooy doxal réew te jamono ji ñu ngi nemmeeku ay dee yu bëri ci géej gi lépp lu ko waral nag mooy mbëkk bi maanaam Barça wala Barsak gi ñu gën koo nemmeeku feese diwaanu Fass Boye ñu gisoon fa avant tabaski la benn gaal bu defoon presque 400 personnes di jóge woon bëggoon dem fi nga xam ne moom mooy Espagne waaye gaal nga réeroon waa Fass Boye nag daan lancé appel pour autorités yi jàppal leen seen doom yooyu yi réer ñu feeñ waaye gannaaw nag gannaaw démb wala barki démb la gaal googu lañ jot ay xibaar ni gaal gi feeñ na waaye ñu ci ñàkk seen lañ leen denc si morgue Maroc yi xale yi bëri nañ fa woon loolu daal mu indi tamit benn grève bi nga xam ne waa Fass Boye depuis démb ak tey ñu ngi ko doon def foofu si diwaanu Fass Boye di saccager ndax ñoom nee nañ nguur gi ak seeni autorité dëkk muy monsieur le maire rek yooyu jàpp ñu si ndax buñ ci jàppoon xale yi amaan duñ dem ba tax na xale yi jamono ji seen xol yi neexul foofu si diwaanu Fass Boye ñu nemmee ko fa tamit lu triste ndax ay doomu Fass Boye ñu bëri dañaa ñàkk seen bakkan ñenn ñi sax ñi nga xam ne ay rescapé lañ bëriwuñu amaana ay 5 lañ wala ay 6 personnes ci gaal gi nga xam ne ay 400 et quelques personnes la defoon loolu mu nekk actualité bi nga xam ne nañ ci waxtaanaat bu baax a baax fii ci li nga xam ne mooy Actu Weekend fii ci studio Néné Diallo Paco TV ma bàyyi ngeen waxtaan ci loolu. déjà li nga indi am na solo defe naa ne waxtaanoon nañ ci waaye ba tey dinañ ci gën a xuusaan ndax dafa mel ni xale yi ba tey bàyyi si sawali vraiment comme ni nga ko waxee rek tey vraiment actualité yi dafa ma touché quoi parce que yi ma ci dégg nii yëpp dafa doon yoo xamante ne 90% yi dama koy blâmer sunu gouvernement yi c'est très important aussi ñu bàyyi ci xel. parce que boo ñëwee ci côté immigration clandestin yi da wax naa ci waxati ci te dinaa ci waxaat aussi mais dama ne la 95% yi ci boppam sunu autorité yi la sunu njiit yi la parce que mbir bu amee sa kër yow Sista Wally ngay kilifa kër ga say doom di def benn affaire boobu war nga ko saytu ba xam lan moo leen koy defloo ak lan moo leen ciy dugal nga waa déglu ma nga saafara mbir boobu ku laa bu fekkee xam nañu ko aussi ñoom nañ jéem a saafara mbir boobu xale yi di def lan moo leen koy defloo ak lu tax ñu koy def bu fekkee ne tey benn xale mu ngi jël benn 300 000 400 000 francs di ko def ci gaal ci yoonu ndox pour réew tugal dama lay wax na la jarul ko fukki dërëm jarul nga koy fay di dugg ci gaal pour dem réew tugal parce que àdduna bi dafa toll foo xamante ne sikki ma lakkandoo malgré que réew mi métti na Afrique métti na waaye tamit Europe nañu xam ne aussi Europe nekkul garab goo xamante ne da ngay dem rek witt xaalis ñëbu loolu aussi c'est très important ñu bàyyi ci xel dama ne la non déggoo li ma la dama ne sutura moo fi nekk non sutura moo fi nekk wax naa ko man je fais partout dans le monde ñi may déglu xam nañ li may wax sama passeport plus de ñaata visa ñu ngi fa mais dama ne la Europe moo tollatul foofu Sista Wally Europe dafa tollatul jamono boo xamante ne jar na ngay jaay sa bakken ci pour réewum tugal dëkk bi nag métti na dëgg la waaye dañuy war a xool aussi ci boppam bakken du loo xamante ne tey mën nga ko jaay wala mën nga ko jëndi wala mën nga ko àbbi tey képp koo xamante kenn nit rek bu jógee ci famille bi dafay métti ci famille bi waxuma la ak tey nga jël benn dëkk ay centaine de xale yoo xamante ne ñu ngi bokkoon benn dëkk bu ñuy yeewoo ci Fass boobu vraiment ñu koy naqarlu ñu bokk ñàkk seen bakken ci benn dëkk kon doon na loo xam ne comme ni ko DJ Sa waxee àdduna jeunesse moo ko yor réew mi xale yi ñoo ko yor te xale yi ñoo ko yori ëllëg kon nañu jéem a encadrer xale yi. waaw dama ne la xale yi li tax nanguwuñ fi toog nañu xool lan moo tax xale yi bëgguñu fi toog waaw dama ne la waxuma sax bu ñuy dem dama ne la nañu xool lu tax li leen di pousser ba ñuy dem
mais ñàkk liggéey moo tax waa ñàkk liggéey googu ci boppam war nañ ko mën a dox saafara gi mooy lan ñu jéem a taxawal yenn entreprise wala yenn société wala yenn bay barabu liggéeyukaay yoo xam ne xale yi bu ñu jógee wala am nga sa diplôme bële ci boppam nga jox fa dem daane sa doole. mais da ngay gis fii tey sénégalais yi 95% jeunesse bi ñoom ñooy créer seen emploi ñoom ñoo koy créer damay jël benn kii bu gàtt rek muy sunu mbokk yooyu sunu rakk yooyu nga xamante ne tey ñu ngi ma koy wax tout le temps muy dawalkatu cag-cag yi tey xoolal benn xale tey ñu am jom la ñu jar a jàppale lañu mais duñ leen jàppale dañ au contraire dañuy jëpp tey di leen teg fitna ci kaw tali bi te pourtant ay sénégalais lañ tey lii aussi daf leen di pousser pour tey ñu génn seenam réew ndax tey mënuma taaba benn xale taaba ba am 500 000 francs dem jëndee ko benn moto scooter wala ma jëndee ko benn moto cycliste pour maanaam man ci suturlawu daan sama doole muy sunu mbokku cag-cag maan yooyu ndax xam nañu ku ne xam na ne cag-cag bii ngay gis ni xale yi ñoom ñoo ko créé pour lan emploi te ñaata nit ñoo ci suturlawu ñaata jeune ñoo ci daan seen doole tey loolu ci boppam foofu rek mënoon nañ fa jaaree pour accompagner xale yi foofu rek mën nañ fa jaare pour dimbale xale yi waaye foofu rek mënoon nañ fa jaare aussi pour jéem a trouver solution xale yi ci boppam lan mooy tax ñuy dem fële ak li tax ñuy dem fële ñu dinañ ko toog seen réew fii wax naa la ko Europe tollatul foofu bu njëkk amaana mais jamono bii ñu toll Europe da nga fay def presque 5 ans juróomi at jàpp fukki at doo mën a faslante xànc ak moromam wërsëg nag yemul yàlla moom moo bind te yemalewul nit mën na dem tey ñaari fan ñetti fan mu am tuuti benn liggéey bu muy taaba non ñëpp mënu Europe ba ëpp joma déglul bu baax li ma lay wax boo demee tey Paris la France quartier Châteauroux soo fa demee tey wala nga dem tey Italie Milano wala nga dem tey Grèce ci boppam muy Athènes wala nga dem tey Turquie Istanbul boo yeggee ba jamono jimmi yàlla jii may wax ak yow di nga fekk ñoo xamante ne ay africain ay sénégalais yuy faraan ci mbedd mi amuñu fu ñu dëkk te mënatuñoo dellu si seen réew te mënatuñoo ñibbisi parce que xam nañ liñ fi bàyyi lan la lii nag sunu gouvernement yi ñoo ci war a dox liggéey ñoo ci war a dox tànk man de yàlla xam na ne bis bu ma demoon di politique ku may jox poste boo ma mënta jox même président bëgguma laaj ma lu tax merci beaucoup man li may soxla su boobaa su ma ko mënul am duma politique merci beaucoup ministre boo xamante ne mooy saytu étranger yi ministre boo xamante ne moom mooy saytu li nga xamante ne moom mooy immigré yi déggoo ma de tey yaakaar naa tey lii rek laa mën a soxla ci politique pour mën a dimbale sama jeunesse pour mën a dimbale samay rakk dimbale sa bopp dëgg la dama ne xam nga sista wali sa DJ Sarr dafa wax lu am solo muy xale yi nemmeeku nañ tey ñu ngi dee ci géej gi mais bopp sa yetu kel oh tu es belle sa latéral lay titulaire sa accès ne bal bi du dugg kaw artificiel wala naturel non lii mooy travail de Mamba. yow ni nga mel loo ci yàqu ko. muy noonu jóge nañ fi nga xamante ni mooy publicité ba tey fi nga xamante ni mooy plateau Actu Weekend nee naa leen saa su nekk nii lay demee defe naa bi ñu jàkkaarloo ngeen da ngeen di spectateur yi ngeen bëgg di seen xol sedd DJ Sarr moom defe naa tubaab fakkaala saa yu jàkkaarloo yi nga xamante ni ñoo di site internet yi man site internet yi rek laa koy bàyyi ndax des fois damay ñëw toog sama téléphone ñu woo ma ne ma DJ Sarr kii tamit kii kam la kii mu ngi xaw a tubaab fakkaala ndax moom ay actualité dafa jàngoon te daf koy teg ci yoon da lay posé moom tamit tubaab fakkaala waaye gis nañ ki nga xamante ni moo di Baye Fall moom ñu muy duggee mu am doole lool moom buy wax moom xaal lay waxee tubaab fakkaala macha allah kon am na solo dañuy ñëwaat ci deuxième partie bi rek ñëwaat ci fi nga xamante ni moo di DJ Sarr moom itam indi li nga xamante ni beneen actualité bi DJ Sarr ñu ngi premier ci deuxième partie bi. mu ngi noonu comme ni ko Siste Ouli waxee ñu ñëwaat ci deuxième partie bi nga xam ne mooy seen émission Actu Weekend fas yéene si waat xuus ak yéen ci lu gën a fës ci li nga xam ne moom mooy actualité yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci weekend wile ñu ànd ak Seck Baye Fall civilisé waaye ma ànd ak Seck sama Siste Ouli ba tax na ni lay daal di demee chaque weekend day leen ko kal waaye di abonné wu ci li nga xam ne mooy Paco TV la télé leader noonu laa ko tuddee télé xale yi Ouli beneen bu ci topp gannaaw bu ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy deuxième partie première partie bi daj dëpp gi su ma ko waxee mooy ki nga xam ne daal moom mooy le poro waaw mooy Ousmane Sonko waaw le poro président Ousmane Sonko boo ko boolee mu jox la poro
xale yi loolu ñu ko wax ñu naan ko Ousmane Sonko mu sell mi waaw jamono ji nag Oli ku ne xam ne ni woon dañ ko jàppoon prison mu nekkoon sous mandat de dépôt waaye bañ ko jàppee gannaaw loolee dafa doon xiifal bi mooy grève de faim bi nag Ousmane Sonko mu ngi koy wëyal di ko def ba jamono ji ñuy wax ak yéen Ousmane Sonko mu ngi réanimation fee sa hôpital principal yaakaar naa su ma juumul Baye Fall mu ngi foofeey waaye nag affaire yi tàgga tembe na ndax ku nekk ngi jóg ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci parti Pastef ñi ngi naan Ousmane Sonko na bàyyi xiifal gi ndax mooy seen leader waaye Ousmane Sonko dafa bañ lànk banque ay baaraamam ne du bàyyi li nga xam ne moom mooy xiifal bile waaye jamono ji ñuy wax ak yéen Ousmane Sonko daal sonn trop en tout cas Bougane Gueye gis nañ ko démb mu génn di wax ak ki nga xam ne moom mooy njiitu réew bi di ko ñaan mu bàyyi ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ndax jamono ji mu ngi ci xiifal bu métti te xiifal gi mu ngi yóbbu na ko réanimation loolu gën na fës ci li nga xam ne mooy ci actualité yi ma bàyyi ki nga xam ne moom mooy Baye Fall mu faram fàcc ci loolu. merci beaucoup Didier li nga indi am na solo man pour man Ousmane Sonko bàyyi na xiifal gi ne Ousmane Sonko ndeysaan président Ousmane Sonko mu sell ni ko xale yi woowee li nga dama bàyyi bu xiifal gi ba tey yaakaar réew mi dana xale yi ko Baye Fall. waaw Sister Wally merci beaucoup bi nga dellu si waatee waaye merci beaucoup Didier yow tamit vraiment ci actualité bi nga xamante ne yaa ngi koy joxe comme ni nga ko waxee mu ngi ci xiifal. tubaab di ko wax grève de la faim waaye yaakaar naa lii yëpp yoon daf ko may aussi waaw daf ko may parce que képp koo gis muy def lu demee noonu rek muy xiifal rek dafa jàpp ne moom anam biñ ko tegee loxo dëppoowul ak yoon waaw parce que su fekkee ne tey da nga jàpp ne yow ñu ngi la teg loxo te anam biñ la tegee loxo dëppoowul ak yoon am nga droit def li nga xamante ne moom mooy xiifal. waaw dafa mujjee métti trop mooy li ma la wax rek moom dafa jàpp ne ak njege ñaaleem du Ousmane Sonko kese ndax yaakaar naa jot nañ ay nit ñu bari ku ci mel ni étudiant boobu Touré moom tamit yaakaar naa jot nañ information ne jamono bii dafa sonn lool ba ak way juróom yi sax bi ñu demee pour gis ko hôpital ba nga xamante ne fa la nekk mënuñu ko gis ndax jamono bi mu toll mu métti lool aussi mu doon loo xamante ne lu ñuy ñaawlu la ba tey doon loo xamante ne lu ñuy naqarlu la aussi en tant que citoyen wax ndax ñoom ak lu manti xew ci réew mi lañ bokk ak ci manti xew ci askan wi lañ bokk waaye ak lu manti xew tamit ci sénégalais lañ comme ñëpp kon yaakaar naa ba tey ji dese nañ ay droit yooyu ñu dese nag ci boppam moo xam lu ñu mënti def droit la ñu ci dese ba tey te droit yooyu aussi maa ngi ñaan aussi ñi nga xamante ne ñoo yor secteur boobu ñu jox leen droit yooyu ñu desee ka néew ndax wax naa ko nit ki ak lu mënti def dese na ay droit détenu bi nga xamante ne mu ngi ci biir prison ba waaw parce que mooy li ma la wax système la rek système la bu africain yi di def parce que waa moo tax ma ne la système la bu africain yi di def du sax sa africain kese moo koy def ñëpp a koy def mais moo li ma la wax dama ne la bu fekkee ne jàpp nga ne yow niñ la tegee loxo xam nga yoon moo lay teg loxo la fait que nag yoon sukkandiku teg la loxo te jàpp nga ne yow lim la tegee loxo dëppwul ak yoon méngoowul ak charte réew mi dañoo wàcc li nga xamante ne mooy charte réew mi yow am nga droit yoon may na la nga def li ñuy wax xiifal muy grève de la faim. mais grève de la faim dafa yàgg. waaw yàgg na trop moo tax comme ni ko Didier Sa waxee jamono bi indil na ko jafe-jafe ba bi ma mujjee def investigation rek dañu ne indil na ko jural na ko feebar boo xamante ne sax yaakaar naa feebar bu doy waar la ba jamono bi mu ngi foo xamante ne vraiment ñu ngi natable dundam ak deewam te loolu moom vraiment wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaawlu trop. déedéet dara àdduna jaru dama ne la daraay àdduna jaru ko waaw daraay àdduna jaru ko mais nit ki waaw Sister Wally d'accord dama ne la daraay àdduna jaru ko waaye nit ku dem ba jël décision pour def lii ci boppam fii kenn ku ne samagum jëmu nga yaakaar naa nit ku ne dañ koy nangul aussi xalaatam nit ku ne dañ koy nangul gis-gisam amaana foofu loolu mooy gis-gisam amaana mu bañ a bokk ak yow gis-gis amaana bu doon yow la doo ko def da ngay lekk naan ba suur man de wax dëgg yàlla su doon man la damay lekk ba suur naan ba màndi. maa ngi jóge kii di Barthélémy Dias bi naan ko arrêté li ngay def parce que li ngay def ay caaxaan askan lañ la bëgg. waaw ay caaxaan la du kàdduy Barthélémy Dias warul nekk ay kàddoom
ay caaxaan am na neneen nu mën a waxee ak Ousmane Sonko ndax ku ne xamoon na ne diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko mu doonoon diggante yaakaar naa caakiri ak soow waa déggoo li ma la wax dama ne la Barthélémy Dias Barthélémy non si noonu la ko waxee mais dama ne noonu la ko waxee waaye Barthélémy Dias waroon na am beneen message bu ma beneen kàddu waaw bu gën a respect merci beaucoup comme ni ko Bougane Gueye Dany defee ñaan ko président de la République waaye ñaan ko aussi muy Ousmane Sonko di njiitu Pastef yaakaar merci parce que loolu muy doon yedd la xamal ne tey bu lii amee kon nit ñi dañ lay ñàkk noonu ngay waxee ak magum jëmm mais mag kenn du waxee ak moom ci sa doole wala nga waxee ak moom ci sa gis-gis kese wala nga waxee ak moom ci sa xalaat kese da ngay ñëw ci xalaatam ak gis-gisam nangul ko ba pare soog ko ñaan li nga xamante ne moom ngeen bokk yéen ñaar parce que Barthélémy Dias am na lu bëri lu mu bokk ak Ousmane Sonko ndax wax naa ko bu lekkee alom na ko gërëmee coy Barthélémy Dias tey bu demee ba xam jeunesse bi jox ko bopp jox ko nopp mu jiite mairie de Dakar kon yaakaar naa grâce à Ousmane Sonko waaye grâce aussi à Yewwi Askan Wi kon ndax Barthélémy Dias yàgg na xëccoo yàgg na déposé yàgg na jiite te tey lii nga xamante ne mooy liñ ko jox nii grâce à Yewwi Askan Wi waaye grâce à Ousmane Sonko ndax bu ñu xoolee ay at ci ginnaaw wala ay weer ci ginnaaw rek waxu ba Ousmane Sonko yëpp Barthélémy Dias la woon Barthélémy Dias kenn mënu laa tere nekk maire diw sàngam président de la République mu ngi jóg bëgg a nangu sa mandat wala mu ngi jóg ne doo doon maire wala mu ngi jot ne doo jiite Dakar te yaakaar naa ñun di nga koo jiite par A ou par B ñun dinañ xeex dinañ def le maximum nga jiite ko ci kàttanu yàlla yaakaar naa kon kooku tey kooku tey bu nattu dalee ci kawam am na neneen noo war a comporter ak moom critique wu ma kenn balaa ñëw ma kenn mais damay wax ci li nga xamante ne mooy norme tout le temps li may wax rek du Moustapha mooy wax du Baye Fall mooy wax askan wi ñooy wax tout le temps Baye Fall bu toogee di wax nañu xam ne aussi du Baye Fall mii mu xeebu mii mooy wax waaye nañu xool Baye Fall li muy wax lan la ak Baye Fall mii li muy wax nii fu mu ko teg ak Baye Fall mii vraiment li muy wax nii lan moo tax mu koy wax man waxuma pour sama naf ba kenn waxuma pour qui que ce soit ndax man je suis pas politicien ànduma ak benn leader ànduma ak benn parti ma waxaat ko je le dis à haute voix ànduma ak benn parti man société civile laa bokk. kon yaakaar naa aussi lii su ma koy wax pour defar réew mi defaru rek moo tax ma koy wax waaye su ma koy wax pour réew mi aussi teguwaat ci yoon bi nga xamante ne noonu la réew di doxee rek moo ma ci dugal mais voilà c'est ça le problème waaye parce que nit ñi jikko yi moo yàqu Sista Wally li ma ciy wax daal vraiment ci Ousmane Sonko ñoo ngi koy naqarlu di ko ñaanal yàlla foofu mu tëdd moo xam hôpital la moo xam fu mu manti doon ba ca kaso gële mu nekk di Sébikotane yàlla génnee ko fa ba mu dellu si waat ci population bi waaye yàlla génnee ko fa ba mu dellu si waat aussi si njabootam ndax ci askan wi la bokk ci population bi aussi la bokk ndax jeunesse bi ñoo ko bëgg ci population bi ñoo ko jox nopp merci beaucoup Sista Wally. merci beaucoup Baye Fall li ñu ci def ci ay témoignages am na solo comme yow ni nga koy waxee saa su nekk rek yow boo toogee kaddu askan bi nga fi toogal waxaloo sa bopp waxaloo benn politicien waxaloo kenn kaddu askan bi yow saa su nekk moom nga fiy toogee tubaab fa kàlla sama benn nijaay nag di kontaan ci yow lool. merci bu ñu damay dellu ci rappel ki nga xamante ni moo di Dieza ba tey xam nga nag dernière actualité mbay wala daf ñu doon laaj. waaw ba tey dañ ci xuusaat waaye mas waxaat ci tuuti ci li nga xam ne mooy actualité Ousmane Sonko bi ndax Ousmane Sonko xëy na bu fekkee mu ngi def lii sax muy def amaana gën lu ko waaye xëy na stratégie bi la teg wala li ko nakari parce que Ousmane Sonko quoi qu'on puisse dire Ousmane Sonko jëlul téléphone gisul sax ndaw si Ousmane Sonko ay gardam ñoo jël téléphone ba waaye parce que ñu ngi doon dégg keroog procureur naan coup déclenché la xëy na foofu lañ ko waroon a mën a jaar. ba jàpp ko. parce que xam nga ñoom dañ ko waroon condamné 2 ans. ñu bàyyi ko këram barricadé ko. ñu jógee foofu ba bàyyi ko kenn waxatul ci loolu kii bi ci mandat boobu noonu ak yooyu ba keroog lii am ñu def ko coup déclenché. xëy na loo tax Sonko jàpp ni dañ ko jaay doole. xeex ko moo tax moom mu grève de faim. mais lii muy def du bëgg-bëggam. du coobareem. du lu ko neex. ba pare comme lu ñu dégg ci keroog Twitter bi xawma nag ndax Sonko moom moo ko bind wala dañ ko bind sànni parce que Sénégal dafa bëri ay fake news Sonko mu ngi naan sénégalais dañ koo trahi dañ koo war
parce que gisul taxawaayu jeunesse bi maanaam comme nu jeunesse bi daan def bu ñu jàppee Sonko ak yooyu noonu yooyu xëy na moo ko wax. xëy na wax ko. merci xëy na moo ko wax dëgg yàlla bu ñu taal réew mi tamit ak waaw réew mi fi mu toll rek war nañoo tal leneen gumba war na tal leneen lu dul tëbi teen vraiment. voilà moom kenn ñaanu ko yàlla ndax réew mi bu ñu ko taalee ñun lañ ko taalal. waaye xëy na moom moo ko wax wala wax ko parce que genre situation bi amee ñi nga xam ne dañuy nekk di liggéey ci li nga xam ne moom mooy internet bi dañuy xool nu ñu amee ay vues pour internet dina mën a fay. loolu nag loolu moo nekkoon ak jaaja bi nga xam ne daal lañ ko wax ci politique fii si li nga xam ne moom mooy plateau Actu Weekend bu ma jógee ci loolu damay ñëw ci li nga xam ne moom mooy buzz laa lay indil. jóge ci waaw li nga xam ne daal mu ngi toj toile yi buzz ay divers la yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku jamono ji ci ki nga xam ne mooy doomu Sidy Diop ba Ndeye Ndiaye Banaya man jamono ji dama yaakaar ne maanaam suba seet dañoo dëkk liggéey jàmm bu subaa ñu ne Ibro bu gannaaw subaa ñu ne Ndeye Ndiaye Banaya bu gannaaw subaa ñu ne Omaro ak Sidy Diop man je comprends plus ça devient sérieux Ndeye Ndiaye Banaya gis nañ ko keroog mu feccal Sidy Diop sa samedi 5 fële sa diwaanu Almadi dimanche mu dem si seeni Wally Ballago Seck te daal dafa dem waaye demin bi dafa ute ndax dafa dem feccal Wally lu neex ba pare ne ko bés ni ki tey ci Faramareen yi laa bokk jàppal ne yaay sama papa waaye maa ngi ci biir Faramareen yi loolu mu xëy indi polémique ñii naan Ndeye Ndiaye Banaya war na Sidy Diop ñii naan Ndeye Ndiaye waru woon def lii ñii naan nii Ndeye Ndiaye daal di fipp génn bu muy fipp génn wala da ko may ndamaar mooy oto may ko benn Ford Edge bu weex Ndeye Ndiaye Banaya ci jour boobu la génn wax ak sénégalais yi wax li ko métti waaye wax ni que moom ak Sidy Diop am nañ problème dëgg la waaye na Sidy Diop bàyyi gaara wàlla yi muy def ndax Sidy Diop keroog dafa tëgg 5 moom ak njàpp fecckatam di sànni ay track nga xam ne moom mooy Ndeye Ndiaye Banaya waaye Ndeye Ndiaye Banaya bu mu génnee dafa humble dafa reconnaissant ne lu mu mel tey Sidy moo ko def te Sidy papam la te Sidy defal na ko teraanga waaye ànd boo gis day jeex waaye bu jeexee na rafet ne moom moo tooñ sénégalais ndax amoon na fi ay problème yoo xam ne gisoon nañ fi ay vidéo yu fuité waaye nee na kooku moom la moo tooñ sénégalais di jéggalu ndax moom moo tooñ sénégalais yi. est-ce que bi oto bi ñu ko may moo tax moom mu démissionné foofu. non moom démissionné wul Ndeye Ndiaye Banaya nee na yàgg na bëgg a jóge yàgg na waaw loolaa lay wax xam nga demul ci wàllu instant yi Ndeye Ndiaye dafa stand by Ndeye Ndiaye ne nekkul ci wàll nekkul ci Sidy Diop moo ko wax ma dégg nee na waxul la bàyyi na fecc mais dafa toog yeddat boppam bëgg jël lu bon ci moom génnee ko waaye bëgg jël ci lu baax def ko ci boppam ndax dafa bokk ci famille bu baax waxul nag Sénégal yi moom bàyyi na fecc dafa nekk instant yi dafa stand by dafa toog déglu boppam jamono ji nag maa wax ak yow instant dafa Wally oto bu mu ko may sax ci Ford Edge ba def na geste bu rafet da ko jëlaat may ko papam bi nga xam ne moom moo ko jur loolu daal doon na li gën a bokk ci waaw problème bi nee na bu Sidy bàyyiwul sax track yi muy def xëy na dina génn waxaat ndax moom yàgg na bëgg bàyyi Subatel musique waaye papam ja Matar Diop Subatel moo ko daan téye foofu ndax nee na yenn saa yi dañoo xuloo ak Sidy Diop ba mu tàng waaye teew da ko doon feccal te kenn du xam ni Ndeye Ndiaye ak Sidy Diop dañoo xuloo mu doon nag seen diggante xëy na nag après Sidy tam ñu ngi koy xaar mu wax dégg guñ ko mu wax Sidy Diop war ngaa génn leeral lan la ñu xam sénégalais yi xam lan la sénégalais yi xam lu koy und waaye gis nañ tamit ci samedi bi ci weekend bi passé ginnaaw bu loolu amee Sidy jël na ki nga xam ne mooy Fat Sarr daal di koy remplacer ak Ndeye Ndiaye Banaya loolu laa lañ leen. waaw Ndeye Ndiaye Banaya moo neex ko remplacer. remplacer na ko Fat Sarr de. Fat Sarr jamono ji moom suba teel moom faat de Fat Sarr la ngi lëmbal lu neex. waaw vraiment damay am mbégte di toog ak yéen plateau ndax bëri na information yoo xamante ne lu jëmal si wàllu culture dama koy jëlee ci yéen ñi rawatina di Dieza muy la animateur des peuples maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw yaakaar naa ni mu ko gisee ak ni mu ko déggee man noonu laa ko gisee malgré que nag sama xam-xam màcciwul ci ndax du sama domaine waaye gis naa ne daal Ndeye Ndiaye Banaya nekkoon na ci Sidy Diop nekkoon aussi soxna ku ñuy wax aussi monsieur Fall nekkoon tëggkatu Thiat Seck yaakaar naa te bi loolu
ñaar dégg naa waa dégg naa ne am nañu problème la fait que ne nag dégg naa am nañu problème Ndeye Ndiaye Banaya jógee fi nga xamante ne moom mooy si Sidi Diop tëggkat boobu nga xamante ne moom moo nekkoon ci Thiat Seck jógee ci Thiat Seck ñëw ci Sidi Diop moo nekkoon ex jëkkëru ki nga xamante ne mooy Banaya Ndeye Ndiaye wala nekk jëkkëru Ndeye Ndiaye Banaya ndax tamit sëy dagan na waaye divorcé aussi dagan na te tamit sëy am na waaye problème mënul ñàkk amaana dégg naa aussi Ndeye Ndiaye ne ba tey mayagul ko baatam ndax moom moo ko ñaan baat waaye mayagul ko baatam la fait que nag mayagul ko baatam kon ba tey na kon sëye nga fa kon aussi nañ ci def très attention waaw. mais des fois tamit da ngay ragal pour dimbali nit parce que Ndeye Ndiaye Banaya tey fi mu yegsi yàlla daf koo jaarale ci loxo Sidi Diop. waaw ba ñu mën koo dégg partout dans le monde. muy voyage di dem di ñëw. ba tey waali di ko soxla wala ba muy am envie di yëg ci li nga xamante ni moo di seen waali. ngir bégal ñi nga xamante ni ñoo di soppee. waaw loolu Sidi Diop moo ci war a sant yàlla ndax tey bu fekkee ne tey yaakaar naa da nga di ndaw nekk xale ma tette la ba nga toll tey fi nga toll ba tey bi may ànd ak yow kenn mënu la xool wala kenn waxul ci yow mais bi nga commencé ànd ak man dem na ay at tey ba tey jii may waxee ñëpp di wax ci yow kon yaakaar naa bu fekkoon ne man maay Sidi Diop dama ci sant yàlla. mais tamit ñu gis sëy bi nga xamante ni divorcé na même pas 2 mois xaw ma 3 mois. tey ñoom ñaar séparé nañu. tey li ñuy wax ñi nga xamante ni ñoo di artistes yi. duñu toog ci sëy. sëy benn 2 mois 3 mois pare nañu si. waaw wala matériel dañuy sëy wala qu'est-ce qui se passe. ndax gis nañ. ay jamono. vidéo yi nga xamante ni mu ngi doon circulé ci dëkk bi. moom ex ci jëkkëram boobu. moom ak jëkkëram sax laa parce que nee bu ko baax. vidéo yooyu doon circulé tey mu dem ba sëy juddu tey seen diggante. waaw pour man sëy boobu dañ ko waroon téye. waaw dafa am sëy yoo xamante ne da ngay sëy te yàlla tax am sëy yoo xamante ne aussi dafa am lu tax ngeen sëy tey bu ma la déggee mooy kon ça veut dire que vidéo yooyu fuité woon moom moo taxoon sëy ba am pour maanaam tey ñu jéem a sauver seen honneur wala tey ñu jéem a sauver seen bopp waaw vraiment mais tamit lu taxoon aussi ñu sëy bu fa nekkatul bu fekkee nekkatul fa ndax mën du continuer bu fekkee ne tey na ma yàlla ni ngeen jéggal ma ci kàddu ndigg tax tey ñuy ànd wala tey lal ba tax ñoo ànd tey lal boobu amatu fa fan day dem yoonam bu fekkee alal a tax ñuy ànd si sa wali man ak yow tey alal jooju amatuma ko nooy def da ngay dem sa yoon bu fekkee ne taara tax ngay sëy ak man tey ma dem ba màgget ku ne xam ne ne ku màgget sa taar dem tey ma dem ba màgget naa sama taar dem na tey bu fekkoon ne taar rek la kon da ngay dem bàyyi ma fa. parce que kii di egg si jëkkëram ba mu ko takkee ñëpp dañ ko doon félicité ko encouragé ne ko def nga loo xamante ni bëriwul góor sénégalais yi koy def foofee jigéen publier ay vidéo. waaw loolu faj mer la woon rek laa ko tuddee man faj mer laa ko mën a tuddee Sista Wally faj mer mooy sauver sama honneur. tey gis nañ fuyetewu na ñoom ñaar ànd nañu tey ñëpp ci àdduna gis nañu ko tey ak muy jëfin ju ñaaw yoo xamante ne nemmeeku wuñ ko wala duñ koy faral di nemmeeku ci su Sénégal ndax ñun yu doy waar te mu doon vidéo yoo xamante ne yaakaar naa voilà man loolu su fekkoon ne man la sax du ma sëy ak yow li tax xam nga du ma sëy ak yow te yaakaar naa su may sëy ak yow doom dina fa juddu tey doom juddu fa ci boppam sa doom jooju di dox di ci mbedd mi tey ñu ne sa papa ak sa yaay de ndax problème mënul ñàkk ndax parfois nga gis xale yu yaradi ko tey ñu ne ko sa papa ak sa yaay tey avant ñuy sëy ak yow wala avant ngay juddu defoon nañ lii ak lii ndax vidéo yaa ngi fi mooy li ma la wax fii ba 2059 vidéo yaa ngi fi te kon yaakaar naa bu fekkoon ne man la man Baye Fall lii am ndeg yàlla tere nattu bii dal ma man de du ma sëy ak kooku ndax tey su boobaa damay xalaat doom ji ca war a juddu. tey doom jooju su soo juddoo tey vraiment nekkinam ci population bi waaye nekkinam ci société bi dafay xaw a difficile dafay xaw a jafe moo tax jigéen ñi war a téyewaat seen bopp xamaat ne jigéen yàlla moo ko suturaal bëgguñu kenn seen merci beaucoup si Wally daanaka nañ ma jéggal nag du sax sama domaine vraiment maîtriser wu ma ko sax à 100% waaye dañuy jeune dañoo bokk même génération te li ñuy dund ñoo ko bokk te yaakaar naa ñoo bokk Sénégal gu ñuy yeewoo ñoo bokk suuf suñuy yeewoo kon yaakaar naa c'est très important aussi c'est normal aussi ma nit ma wax ci sama xalaat. merci beaucoup. en tout cas divorce bi mais Ndeye Ndiaye moo sàkk loolu parce que quoi qu'on puisse dire Ndeye Ndiaye taxaw na gërëm jëkkëram waaye sant jëkkëram te xamal ni sénégalais yi moom moo ñaan ki nga xam ne moom mooy jëkkëram baat waaye jëkkëram bañ na te kilifa yu ko takkoon ba tey kenn nangu ci àddu ndax sëy ba dafa rafetoon trop waaye nag moom nee na dafa respecté jëkkëram ba bëggul dara li nga xam ne day jóge ci moom di ñu jaar ci moom pour yàpp jëkkëram amaana loolu moom moo tax mu ñaan ki nga xam ne moom mooy baat
jëkkëram loolu moom mu gënoon nekk lu gën a fës. Je sais pas mais bon xëy na dina génnaat wala ñu indi ko ci plateau bi mu gën a leeral ay affaire mais instant bi daal nii mooy buzz bu xew ci ak ci instant bi ci ligne bi ak ci réseaux sociaux yi bu ma jógee ci loolu dañuy xibaar laa indi loolu sax mun naan actualité waaye benn flash la bu ñuy bàyyi ñu ngi nemmeeku benn feebar bi nga xam ne jamono ji nee nañ mu ngi ci diwaanu Sokone Tamba ak Kédougou mu ngi fa nekk may ay zaaru fièvre lay ñëwee symptômes ya waaye docteurs yi nga xam ne ñu ngi fii Sénégal te xarañ lool ñu ngi ciy xool ay solution pour nuñ ko mën a gën a gaaw a calmer loolu information la bu ma doon wax nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax. beneen feebar bi xamoon naa nu mu tudd mais dama am fuite de mémoire ndax jamono ji lu may jël si li nga may chargé si actualité dafa bëri damay toog ba ay 4 heures du matin damay faal. Dama sonn damay toog Baye Fall a ngi nii sax yenn saa yi Baye Fall ma ngi nii damay woo dama koy woo 4 heures du matin di ko déranger. wallaay nan ko Baye Fall lii ak lii lu mu demee. C'est pas normal te yow xam naa da ngay nelaw ba sànni daal di mu ngi noonu Oli waaye ñu indiwaat li nga xam ne doon na lu gën a fës nag ndax xam nañ ni période bi ñu ngi ci période safar waaye ku ne safar ne màggal Touba mu doon nag li nga xam ne événement bu am solo la waaye bu rëy la waaye bu Sénégal di bàyyi xel la bu Sénégal cëral la jox cër la muy màggal Touba ñu nemmeekoon démb ca vendredi ba mu nekkoon première safar ñu gis ni Dakaaru Njaay Sénégal waaye ba biti réew manifesté woon nañ ko ndax ñu ngi génn di joxe ay bernde waaye ñu ngi jàngi ay kaamil ak ay xasida ñu gis ko ci Grand Yoff ñuy joxe ay bernde waaye ñu gis ko ci yenn entreprise yi lu ko mel ni Paco TV génn na joxe ay bernde kon ñu ngi ci li nga xam ne moom mooy premier safar tey xam naa samedi mooy deuxième safar gi moom daan na neex biir Paco TV xam naa ne moom lekk yi moom rek banaan na yeeg yooyu ba Touba mu ngi noonu mu doon li nga xam ne moom mooy actualité moom it. merci beaucoup li nga indi am na solo waaye dañuy des ba tey ci li nga xamante ni moo di màggal bi ndax dégg nañ sëñ bi li nga xamante ni affaire boobu moom la lancé ñi nga xamante ni dañuy pose ay xef pose ay ongle suñu genre gi def suñu ay make-up bënn suñu xel yi sëñ bi nee na ren loolu dal fa ay ku fa dugg ba Baye Fall kuur la ay xeesal sa yi dem tam ba Baye Fall fi mu toll nii dañoo jël seen matuwaay te ndigal la ñuy doxi nag ay kuur la ñëw rep nag teggil yoon man de si sawal yi li yàlla di tere ak li police di tere ak li gendarmerie di tere ak li Baye Fall di bañ fas kii nu ma def ci leen ndax def bu yàlla ba sax moom xaw a taneel na ma ni ngi jéggal monsieur mais yàlla amaana tey mun na jéggale yàlla dafay jéggale ndax moo ko wax tooñ leen ma baal leen. parce que tamit sëñ bi li mu wax logique na. waaw lu mel ni Touba Mbacké dëkk bu sell boobu nga xamante ni sëñ Bamba Xaadimu Rasuul liggéeyal na ki nga xamante ni moo di liggéeyal ki nga xamante ni moo di sëñ am na loo xamante ni bu ko dee bañ ci dëkkam dañ ko cee war a jàppale. waaw parce que puukale yóbbu wuñ fa caaxaan yóbbu wuñ fa. waaw loolu pour ñu santale ko yàlla wuñ fa yóbbu ay kon defe naa digal li nga xamante ni jug na dañ ko war a jëfe amul murit amul tijaan amul laay amul kenn képp kuy julli rek war nga jëfe li nga xamante ni moom la xalifa bi def. waaw xam nga souvent damay dégg woykat bi naan doo lay bàyyi faal seex ndigal jëfe maanaam ndigal jëfe la tudd la fait que ni tey nga nekk ci garab gi ndax tey yaakaar naa tarixa yi ñun ñëpp benn lañu tarixa yi murit tijaan xaadir laayeen is the same comme ni ko anglais di waxee benn lañu garab goo xamante ne mu ngi ci penc mi garab gi mooy Seydina Mohamed car yi ak bànqaas yi ak xob yi mooy tarixa yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi Serigne Touba a ngi fii maam Alaaji Maalik a ngi fii Bu Kunta Njaasaan a ngi fii tey maam Limaamu Laay a ngi fii waaye terewul lépp ci biir garab gi la su garab gi daanoo rek lépp daanu kon yaakaar naa nañu jéem a ñomal ba nga xamante ne garab googu du daanu ndax su garab gi daanoo yaakaar naa ñëppay daanu kon mu doon ndigal yoo xamante ne dafa dëppoo ak lislaam ndax tey lislaam du hasard alquran wax alquran nee na wax na ba jàngale li nga xamante ne mooy lu yokku taaru jigéen waaye li yokku taaru jigéen aussi tey bi mu demee ba jàngale ko yaakaar naa màkkatal mu karama bokku ca muy barab yi nga xamante ne tey ñu ngi fay dem pour jaamu yàlla te tey ñu ngi jël màkkatal mu karama tey soo ko gisee xàmmeewoo ki am ak ki ñàkk ñëpp ñoo bokk fan ñu ngi fay demee amul cappa-cappal amul lii amul lële kon yaakaar naa peut-être sëñ bi foofu rek la xoolee wala foofu rek la gisee aussi waaw mooy li ma la wax simplicité dafa
mooy waa mooy li ma la wax dama ne la l'islam ci boppam dafa simple. l'islam dafa simple te képp kuy jëfee l'islam rek da ngay simple leneen loo ci dolli muy góor muy jigéen rek wàcce nga l'islam wàcce nga aussi li alquran digle alquran ci boppam li mu digal góor du seen alquran ci boppam li mu digal góor du jël sa bopp def ko nag n'importe quoi waaye alquran ci boppam li mu digal góor nekkul tey da ngay takk ay biling comme ni koy xale yi di waxee ay seen ak yooyu yaakaar naa dafa xaraam dafa bokk ci li alquran tere ci góor. yaakaar naa jigéen ñi aussi alquran dafa tere li nga xamante ne mooy yokku say karaw ak ya ci aju vraiment nag doon na loo xamante ne luy rafetal jigéen la wax dëgg yàlla luy yokku taaru jigéen la waaye taxul aussi alquran nangu ko simple gi daal suñ ko defee daal amaana def ko comme màkkatal mu karama xam ne dañoo dem pour wuti yàlla waaye dañoo dem pour jaamu ji yàlla waaye dañoo dem pour yeesalaat aussi li nga xamante ne moom mooy sunu l'islam su mooy yeesalaat aussi sunu jaamu yàlla kon yaakaar naa yu ci bëri daa war nañ ko mën a daw amaana sëriñ bi foofu rek la gisee wax dëgg yàlla ñu ciy ñaan ñëpp aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax lépp lu neexul borom kër yaakaar naa bu ko def mooy li may wax rek waaw safar gi waaw comme ni ma koy waxee rek yaakaar naa waaw dégg mooy li ma la wax rek instant da ngay génn lii mooy Sénégal te pourtant lii mooy Sénégal tey bu sunu mbokk chrétiens yi ayee nga laxi nii lay def di daanu si tey sunu mbokk laayeen yi ayee appel bi muy laayeen ñun ñëppay dem yaakaar naa bernde yi kenn waxatu ko sunu mbokk tiwaawan yi ci boppam bu ñu ayee tiwaawan soo fa demee bool ci bopp lay nekk sunu mbokk murid yi aussi bu ñu ayee kon nii rek la mën a demee kon Sénégal damay wax ne benn bopp la kenn mënu koo xaar ñaar ñun ñëpp nous sommes même famille nous sommes tous des frères muy tarix yi fi nekk yëpp këru diine yëpp yaakaar naa ñoo bokk fa yàlla ndax ñoo bokk benn baat bi muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah merci beaucoup Sista Wali. waaw sëñ bi moom sëñ bi moom yaakaar naa sax màggal mu laa sa wax loolu ndax sëñ bi moom même borom mbégte bi waaye ku dëgër bopp fekk fa bay faal yi tax dañ dëggal la ñuy jëf ndax man daaw bu ma demee màggal ñi ma àndaloo bu ñuy jóge fële nee naa leen bu leen ba cappa ñu cappa fa laa leen bàyyi dem ziyaare ndax bu ñëwee ba xam ne leen tekk leen seen jaar yi ñu dof la ñu leen arrière leen ndax foofu xam nga gis nga sénégalais daa dëgër bopp rek waaye am na ay yenn bërëb yoo xam ne yére bu nekk ak fa may dem tey boo bëggee dugg juma dem julli ji da nga war a sol peew wala nga laal désiré doo ko def déedéet il faut nga sol sa jàllaabu rafetul comme ñun musulman yi ni ñu koy defee chaque vendredi dem julli juma sol ay yére yu rafet dem mais soo paree nag su fekkee da ngaa bëgg dem baali war nga dem boîte kooku am na doo fa yóbbu jàllaabe di yeneen nga fa yóbbu waaw noonu la nag comportement nit war a mel ci yenn liggéey yi comprendre nga loolu def naa sa sëriñ bi jarul woon mu ci insisté waat di ci wax waaye xam na sénégalais moom waaw il faut nga koy fàttali di ko fàttaliwaat ba tax na daal gis nañ ñu ngi ñaan tamit bu baax chauffeur yi nga xam ne ñoom ñooy yor wàllum dem beeg dikk bi ñu daw nànk dal nànk ndax ñoom ñëpp a bëgg a màggale ci jàmm ndax ñu ngi doon dégg Mara Niass mu génnoon naan daaw accident yi dina bëri ci màggal gi te noonu lañ ko gisee woon accident yi bëri na lool subhanallah ñu ngi ñaan nag yàlla musal ñu ren mu am zéro accident zéro blessé ñu dem ci jàmm màggal ci jàmm ñibbi ci jàmm ñaan yi nangu ci jàmm Sénégal dellu ci jàmm bu baax a baax lii moo nekkoon li gën a fës tey ci li nga xam ne indi naa la ko ci actualité indi la ko fii si sa plateau Actu Weekend lii moo nekkoon li gën a fës ba tax na xam naa dama lay bàyyi rek ak gars yi waaw loolu laa wax dama lay def man. waaye ku ne màggal na bernde baaxoo ngeen ko waaye ku ne màggal na sañse it de. waaw foofu dama koy ñëw parce que tey may faal foofu soo gisee fu ma génn nii. waaw soo gisee fu ma génn nii. waaw. soo gisee fu ma génn nii man. maa la wax lii man jàmm laa wax si jàmm yàlla bokk. sañse si jaamu yàlla bokk. nga sañse romb nit ki xol ba feex mu wol ne la grand sañse nga. ndeysaan xamoo si ñaar tiyaab nga ci am. wallaay ba tax na maa ngi sant bu baax ak gërëm ki nga xam ne moom moo jaar ci yére wile muy sama xarit ba Baye Mor maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye di nuyu tamit sama mag ja Mamadou Kandé Couture maa ngi koy nuyu bu baax si wàllu marché Dalifort waaye Jatos maa ngi joxe numéro kooku ku bëgg a am ay affaire yu baax rek fii ngay jaar def 77 631 44 70 moom mooy
mooy numéro xam naa nañ ko jàllale incha allah ci. mooy numéro kan mooy numéro kan. mooy numéro Baye Mor. Baye Mor Couture. moom dégg naa lu ñëwul baaxul. waaw lu mu ñëwul baaxul. dinaa seeti Baye Mor. màggal gi sax mu ngi def ay maylus. yu xoyof yi la. pour gars yi mun cee sol. dina takk seen dëgg nekk ci liggéey sëñ bi. dinaa ko seeti. waaw seeti ko dinaa seeti Baye Mor. yow moom dalay solal. merci beaucoup waaw moom dalay solal incha allah. merci beaucoup ñu ngi signalé ne ñu ngi ci relais ci ay waxtu mën na sax damay bàyyi ki nga xamante ni moo di Baye Fall rek joxe dernier mot. merci beaucoup Sister Wally waaye merci beaucoup DJ Sa maa ngi leen di jaajëfal sunu caméraman yi muy Dubaï maa ngi koy nuyu bu baax waaye di nuyu PDG Pape Sow maa ngi koy nuyu bu baax sama xarit sama lépp sama jumeau la sax laa koy tuddee. waaw loolu kan la loolu du dara loolu amul problème loolu incha allah dinaa ci dox bu soobee yàlla dinaa ci dox incha allah rabbi noonu laay doxee rek di tàggatoo di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi ñu doon seetaan di ñu topp ci sunu plateforme 18 yi aussi ci seen émission bu mag boobu ñu koy wax Actu Weekend ñu koy amal chaque samedi 20h jàpp 21h di ci ànd ak Sister Wally ak DJ Sa maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal waaye di nuyu tout le temps comme ni ma koy faral di waxee miin ngeen ko muy sama rakki bopp ji di suma xarit di suma rakk ñu bokk ndey bokk baay muy Ibrahima Dramé maa ngi koy nuyu bu baax depuis marché Thiaroye séeri Kumba bàyyi Mamour Dramé maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla yokk xéwalam yokk suturaam aussi yàlla defal ko xéwal màggal gi nag xam naa ne comme ni nga ko waxee Ibrahima Dramé xam naa ne man yow Baye Fall pire la Murid pire la maa la wax lii moo gën ci yéen Ibrahima Dramé ñoo ngi koy nuyu bu baax merci beaucoup si Sowli foofu lay jaaree rek jox mbokk yi dig daje incha allahu rabbi ba samedi prochain incha allahu rabbi si seen beneen numéro Actu Weekend merci. waaw waxtu bi xoj nañu man maa ngi naan la sax yow bu fekkee da ngay laaj ay xayma ay naan DG ndax dañu jox ay pass yow DG yow ku ne DG Pape Sow xam nga war ci pass moom war na wuy ma. ñi nga xamante ne ñooy topp Facebook live sax dañu war a am pass magal rek. déggoo ma la wax xam nga ku ko mën a ku koy jëm duñ benn. déedéet instant bi yeneen télé ñoo nekk ci ay problème pass de magal rek ñun. amul problème dinaa ci dox incha allah rabbi dinaa ci dox. incha allah non mën naa koy joxe garaawul mën naa koy joxe. télé bi lay yëkkati def ko addiya ci màggal gi waaye képp nga xam ne yaa ngi safoo kanamoo li nga xam ne mooy Paco TV incha allah dinañ la jox paasu màggal loolu kay moom DG yow xam nga ni kii yàlla gudd fan. amiin parce que uli fa jaar di la nuyu waaye di nuyu ki nga xam ne mooy Baye Fall bu baax a baax di nuyu suñu techniciens yi nekkoon ci ginnaaw caméra yi di leen jaajëfal bu baax a baax ku ci mel ni Dubaï waaye di nuyu la xam naa dafa xaw a tawat wala mu xaw a jàpp ñu ngi koy nuyu baax a baax di nuyu suñu PDG moom Pape Sow di ko ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram ak gudd fan ak mujj bu rafet bu baax a baax di si nuyu tamit madame Sow Nene Diallo di ko nuyu bu baax a baax di jaajëfal képp nga xam ne rek yaa ngi jëloon sa tuuti temps bàyyi sa xel ci ñun di la ñaanale wit wér-gu-yaram ak gudd fan ak mën ak yëg-yëg bi ñu mën di bàyyi xel bu baax a baax kon uli faa laay jaar di naan boo màggal Touba ñu dem ci jàmm ñëw si jàmm incha allahu rabbi ñu beneen yoon ci Actu Weekend mu indi yenn actualité du bees yéen a ma gën a xam lii rek laa fi nekkee jeex na merci beaucoup. mu ngi noonu nag Baye Fall moo koy jaajëfal bu baax a baax waaye nag di jaajëfal ki nga xamante ni moo di DJ Sa di leen wax nag saa su nekk ni lay demee dañuy am mbégte ak kontaan di jàkkaarloo ngeen suñu plateau Actu Weekend chaque samedi 20h jàpp 21h comme ni ko ki nga xamante ni DJ Sa waxee lépp luy actualité ci biir semaine bi lépp luy actualité lépp luy buzz ci biir semaine bi ngeen ko suñu plateau fas yéene ko partagé yéen nga xamante ni dara dinañ ko yéen ñi nga xamante ni instant mënoo leen connecté wu wala yoroo leen téléphone buy connecté wu lépp lu leen leer ci li nga xamante ni moo di showbiz wala leneen ak leneen politique fii lañ leen koy leeralee ki nga xamante ni moo di Baye Fall rawatina ki nga xamante ni mooy DJ Sa waaye damay gërëm ki nga xamante ni moo di Ousmane moom mi nga xamante ni moo nekkoon ci xarale bi jamono ji waaye nag nuyu ki nga xamante ni moo di Elas xam naa dafa am empêchement moo tax mënul ñëw di gërëm naa ki nga xamante ni moo di suñu PDG Pape Sow di nuyu ki nga xamante ni moo di soxnaam bu baax a baax di leen jox nag dig daje beneen samedi ci beneen actualité waaye beneen émission bu tàng jër tey moom dafa xaw a seet parce que kii ay émission tey actualité xaw a daw yaram daal mais il faut mu tàng day saf man Baye Fall laa bëgg mu yëngal man Baye Fall fekk jox xaalis ma ko maa lu ko ñaax merci beaucoup dinañ jox rendez-vous nag ba samedi même heure même scène même fréquence jaajëf bopp sa yetu kel oh
tu es belle sa latéral lay titulaire sa accès ne bal bi du dugg kawam artificiel wala naturel non lii mooy travail de mama. yow ni nga mel loo ci yokku yàqu ko sa beauté naturel artificiel dàqu ko yow ni nga taaroo ëpp na jaay loxo boo solo gën a jekkaat chirurgie jaru ko